kii moom day laaj mu ne waxi sunu borom ji lay laaj lu muy tekki fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. loolu tam de ci biir laaye téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci saaru Al-Araf ci la nekk fi yàlla di nettalee bi ko Seydina Muusaa ne dama laa bëgg a gis wan ma gis la wan ma sa bopp ma gis la mu ne ko doo ma gis waaye xoolal doj wee ba yàlla feeñoo doj wa dafa màbb Seydina Muusaa mi doon xool doj wa rek moom it daal di tàggoog sagoom daal di daanu xam ab diir ba ximmiliku loolu mooy falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa sa'iqa bi yàlla feeñoo doj wa Muusaa doj wi yàlla feeñu rek la gis moom bi mu ko gisee rek dafa daanu loolu mooy kon lim ne dooma gis mooy àttanut gis ko booba waaye nag bi mu feeñoo doj rek mu gis doj wa rek moom daal di cay tàggoog sagoom ba daanu ba mu ximmilikoo nag falamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka al-yawma wa ana awwalul mu'minin kon koy nag xam naa li nga ma wax daal xam naa li nga ma wax te gëm naa ko it suñu Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy sëy ak koo xam ne ni day jaay lu yàlla tere day jaay lu araam. bu fekkoon ne bi sëy bi amagut la moom bi sëy bi amagut ku ñu xam ne day jaay lu araam muy bëgg sa njaboot war a koo may ndax ku baax lañu war a may ak njaboot yonent bi loolu la wax ku baax ku am diine am jikko ju rafet kooku bu leen ñaanee na ngeen ko may. góor itam ki muy takk na doon ku baax na doon moom itam ku am diine kon bi takk gi amagut moom kuñ xam ne baaxut bu dee góor gi mooy takk am jigéen ju mu xam ne baaxut bu mu ko takk góor a bëgg waaye ñu xam ne baaxut buñ ko may bu fekkee nag ci biir sëy bi lañ gisee loola foofan dañuy xool rek dañuy xool bu dee ci biir sëy bi la góor gi door a gis na jigéen ji kat baaxut wala jigéen gis ne góor gi kat baaxut ndax day def nangam day jaay lu araam boobaa nag day xool day nattale xool ndax lu mën a wéyaale la ndax lu mën a muñ la ndax day xool daal waaye duñ ne ko rek da ngay def nangam kenn du ne ko da ngay génn ci sëy bi wala ñu ne ko da ngay toog ci sëy bi waaye mooy xool ndax lu mën a wéyaale la wala déet bu fekkee mënu koo wéyaale mu sabab lu ngir génn ci sëy bi bu dee lu mën a wéyaale la xëy na am na yaakaar yi mën koo soppi mën na koo jéem a soppi bu dee mënu ko soppi te mën ko wéyaale itam mën na ko wéyaale waaye ci moom lay aju rek du ne dañ naan ko rek da nga ciy dugg wala da nga ciy génn ba mu amagut nag da caa warta dugg moom boo ko xamee suñu Cheikh. kii moom day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne day dugg ci sëy te fekk booba mu wann lor. waaw jigéen ji tollub diggante kenn waru koo maye ku ne maye na ko itam du wér daa war a mucc ñu door koo maye mu wér kon du ab sëy bu wér nekku fi dañ leen war a tàggale dañu xam ne ab sëy doxul seen diggante kon nañ tàggoo dañ leen di tàggale te duñ sañ a sëyiti itam bu fekkee jote nañ biñ ne maye nañ leen jote nañ kon dañ leen di tàggale te duñ mën a sëyiti mukk loolu mooy kon àtteb jigéen yu tollu diggante ba noppi ñu di ko maye sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb li jigéen ñi def mooy jël ay produits def ci seeni tuñ ba muy xonq wala yu mel noonu
mu ne ndax loolu dañ koy jàppee ci li ñu tuddee njàm wala déet. bokkuñ nag bokkuñ mooy seen tuñ ñu def ci li tax mu xonq mooy soppi couleur tuñ mi daal bokkut ak jamu bokkuñ àtte bokkuñ sorewut ak ay puudar ak yooyu sorewut ak puudar xanaa kay li ci nekk man damay wax ne man ay rab lañ may nirool buñ ko defee ay peinture dañuy peinture gi daal laa xamul lu ko jar peinture bay nuru rab daal dañ ko def waaye nag nuru rab la ñuy def rek waaye nag duñ tax ñu ne day moo jamu ñoo bokk àtte bokkuñu àtte jamu moom yonente bi da ko tere woon tere yu nuroog moom wax nañ ñi koy def dañuy soppi bindub yàlla lee nag luñ teg ci kaw gi rek la bu ñu raxasoo mu dañ moo couleur rek ñooyam xanaa daal lim leen def ay rab rek moo ci kii bañ mel ne ay rab foofu man luñ ci gis daal ba di ko def ba mel ne ay rab waaye du tax nag ñu ne daa yor àtte jamu sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii dee laaj mu ne ndax dagat na ci ab jullit mu jël alalam def ko ci église bu ñu tabax. déedéet nag jullit bi koy sañ te sax du alalam boobaa waaye alalu réew mi lay doon ki jiite réew mi walla ku jiite dëkk njiit daal njiit nga xam ne dafa jiite ñim jiite ay jullit ak ci ñu dul jullit ñi ngi ci mu jiite leen ñoom ñëpp jaboote leen ñoom ñëpp kooku moom sañ naa defal ñi dul ay jullit béréb bu ñuy defee la ñu tuddee ay jaamu yàlla sañ na ko alal jam koy defee du alalam moom waaye alali mbooloo mépp la ñoom it ci mbooloo mi lañ bokk bu fekkee danañ defal jullit ñi loola daañu leen ko defal ñoom itam bu dee nag ku nekkee defal boppam ñu defal seen bopp ñoom it bu dee jullit ñi seeni béréb ñoo koy defaral seen bopp njiit li du leen ko defaral kon ñoom it ñooy defaral seen bopp seeni béréb njiit du leen ko defaral waaye bu fekkee njiit lee defaral jullit ñi béréb yooya moo war a defaral ñooñu itam béréb yooya ndax ñoom it am nañ sañ-sañu di def lañ jàppe ak jaamu yàlla te ci njaboot gi lañ bokk kon ki njaboote ñëpp sañ na leen koo defal waaye ab jullit nii rek nag nga xam ne nekkut kooka moom sañu ko ci alal boppam lay defee kookum suñ caa def ci tabax fu ñuy jaamoo geneen jaamu gu dul jaamu gu lislaam loola day dugg ci jàppale ci ak mooy yàlla da ciy dugg boobaa moo tax du ko sañ sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii moom day laaj mu ne laaya ji suñu borom wax ne wa ida qiila lahum murka'u la yarka'un mu ne loolu lu muy tekki. loolu da ci mujjug saaru mursalaat la mooy ñi weddi la yàlla wax rek ñi weddi la naan buñ leen digalee lu baax duñ ko def buñ leen julliloo duñ julli buñ leen rukkoo duñ rukkoo nag julli lañ ci jublu buñ leen julliloo duñ julli ñi firi am na ñu ko firee ne buñ leen julliloo fii lañ ci jublu fii ci àllaaxira mooy yàlla digal na leen lu baax lim digle lépp te defuñ ko am na ñu ko firee it ne ëllëg la bu àllaaxira la nga xam ne buñ demoon ba rëccu ne rëccu nañ xam nañ ne waruñu woon def nangam naam ñoo leen kon kaay leen julli duñ ko man lu ci mën di xew ci ñi gëmut lay wax ne buñ leen def loolu baax itam duñ ko def buñ leen julliloo itam duñ julli sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek ndax mel na ni laaj yi fi ñëwoon tontu nañ ko ba mat su ko defee nga jox la nga tëj rek bismillah ma ne kon nga tëj rek daa mel ne tëj laaj yi mat na wax tëj gi da xanaa ni ñu ko waxoon njëlbeen gi rek lu ci jub yàlla na nu yàlla dimbale ban man koo jariñoo lu ci wér te jub yàlla na yàlla dimbale ba nu man koo jariñoo
lu ci jubut yàlla na ko yàlla jéggal koor gi mu nangul na ko luñ ci def ci rëcc rëcc mu jéggal na ko noo ngi sant ñëpp lu jéggalu ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf sëriñ bi kon ñu delluwaat sant sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci turu daayira muqaddamatul xidma ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaji mbokk yi jullit yi doon topp waxtaan yi yaakaar naa leer na lool te ku ko bàyyi xel di nga ci jariñu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.